شوف فتبارك الله يالنا نيو يالا موسال سي تيات امين يا رب العالمين يالنا يالا موسال امه سيدنا محمد سي تيات صلى الله عليه تيات باخو تيات بو رايو سيمال تيات دالاي توك بو دوجالي سي بير بامل تيات تيات دالاي توك با سي بير بامل تيات شوف تيات دا تاخ ني جوخ دوجا اجال تيات واو تيات دا تاخ با ني دوجا اجال خرام موتو نان يالا بوكا تيات جير يالا بوكا تيات جير سي بامل لولو موتاخ دوجا نان ciat dana top ni beru dug aljana dug na lay lolu la ilaha illallah yalla ciat amin ya rabbal ciat bu rayu sembal yenenbi sallallahu alaihi wasallam neena sama xet budé ñaar lañu wala ñatt lañu ben xat gi ciatale dugul bir bamel ciun xara xamo ciat limi ray febar ñu wax ray ko ciat bari nak ku dem hôpital ñu xol ko yaramam bi gisun dara ciata nek ci mum ciun ciata gëna danger ligey rabbi ni ciat ciata danger barna ko tedd ci lopp hôpital di jënd garab gudde ak becc mënul wër ci tax ko jax bo wali fere ci fa tabarakallahu kep ko xamne ci tala japp ci rek mo la japp amul lu ci gën wo in yekkat kep ku ci japp amul lu ci gën wo in yekkat lu wo in yekkat wa in yakadu allatheena kafaroo layazliqunaka bi absarihim lama sami'u dhikra wa yaqulu innahu lamadun wa ma huwa ila dhikri alalamin waye ci est ce xam nga wirna siwna ci jabaraji kep ko wax ciat mu bidal fatiha aya bu ne way nekkal mom serigne problème ngam na bala ko wax tay bari na ci daara yi ciun fatiha aya bu ne way nekkal la nit ñi di bindé ciat man li mo bari ci daara yi waye dama lay wax ni gëna gaaw ci jëd ciat mu sat wetti sa yaram ga sat wetti moy lan alam nashrah aya bu ne way nekkal li moy sa kërëm bi ko loyo day ciat dañ ci yow kon ciat sa yu dañuy ubbi ko ñew dem ciat rek moy kallan ko ciat bu la jappé sé mbir lo yakkar mu tass ko jëf la ter mu war la sé mbir lu ci siw yaq lo dugg bo fa ni tay lay neex bu nakare ciun ciata lay japp wallahi té sa alam wallahi diko russel bam jeex tak ay milliards lañ lay jox muy sé sa loxo muy sé sa loxo ciun ciata tak boutique ciat ciun ciata ta sey mo yobbu nit ñi ci bammel ciun ciata mo yobbu nit ñi ci bammel wallahi ciat motax ba ñu bari amuñu do ah ciat lu day ki do ci tay japp jigen mu nek ci bir negu sey ciun bisu mariage jeuker ci defal ko reception bu reuy ñu nan ay buñu gënt ci tu dañ ko yalla ñu yalla musul ci gemmi la ilaha illallah yalla ñu yalla musul ci lamine gu haye bu haye ciun ciat la bu la jappé xass ba nek ci yow alam nashrah aya bu ne way de cadre so bu mess amna sango boko defé ben yoon baxna waye boko defé 25 fois ci do dekk bi do andal dara ciun kay wax len dara nak ciur defa nga deg nit ñi nan alquran gawul danger afala tadabbaru alquran ciun kep ko deg mu na alquran gawul mom mo gawul wallahi kep ko deg ñu na alquran gawul mo xam lu wer wallahi ciun lu alquran mu lu ko sunu ak reen mané afala tadabbaru alquran xana setante wu le nak alquran wallahi ma faratna fi alkitab min shay fonkal bu tollu yalla ni jël sama alquran ngey wacc ba ci dara da ndul ko gëna wër wudu na zulum min alquran ma huwa shifa wa rahma lil mu'minin shifaa'un wa rahma wudu na zulum min alquran man yalla ma len wacc ci alquran gi ngeen ci faju du ci wër waye ngeen ma ci ñaan ma len ma dañu bayna alquran gaaw yow bo ne gaawo baxna mais alquran mom fim nek batay mi fi nek wa leg alquran gaaw ñi ko wax seigne fallu ñu rew kun na am legi mom lol la alquran sun ma ci borom dara ci lu ñëra woon di brancher ni serigne babu mag ñi seen ñaan serigne babu kess lu ñëra woon su ko fagne wala na cheikh al islam bay leen seen chaaxal ni del ci alquran cheikh abdul karim mak alquran ak gaaw yéna gaaw wallahi wuro ngi la min alquran wallahi ma huwa shifa wa rahma lil mu'minin afala tadabbaru alquran xana setante wu nak alquran da ngi deku dal serigne minal la yow su ma lay sang ci alquran nangam nangam eh neeku serigne joro lu wer تجون القران كوكو لا سيرم يك القران القران كوكو لا سيرم يك 6666 اي 114 صار صات حزب والله تجون ني جيل سي جوخ لا سي nga sang ko melni 6666 اي 114 صار صات حزب تجون ني جيل جوخ لا كو nga sang ko melni ku sango doxum ci ren تجون خرا واخي مكي سال سا بوكو ديغي ديغ وات waxi sonko boko deglo deglu wat
tok ci na wax yalla oh fongal ha ilahi moy nana yalla fa tabarakallah balen sen tiaxani alquran da gëna gaw sunguf alquran gëna gaw fas alquran da gëna gaw li ngeen wax ni yep ay jëf nak bo tarbiyatu wul alquran ci mëno ñaanal kenn ci alquran a wër na nak seri talab bo xane bëgg jugé ci dal da nga faq da nga daw talab bo xamni abou sa ngeerbal seri ci kan nga ñaanal ci alquran mu leral ak ño xamni seri ci sama seri man limam mu jëwé xam nga lal gërem na la dim gërem na la tay est ce xam nga amna jaamu yalla yo xam du torox jibi yow mi ci ko hituba tay tuba hatuba tuba jurom ñaar yoon momit ci tin mënu la ciat jëmmit la wax lo resu la beut lo resu la way no ci dégé way ci jottu ñu xam cheikh mudou khadim lan motax mu tuddé tuba tuba a tu dédé lan motax cheikh mudou khadim tuba tuddé tuba tuba dakar da yo ci xelmi a dédé ma ngi ñu def nonu nak ciul ma ngi yalla lay dédé motax tuba mo fa ngay nek yoro dara am do ñak stress ciul Touba dalga moto ñu fay ay manifestation est-ce que Touba la ilahi ta xam ko na Touba ci 28 araf la boko bindé 28 lettre la taxawé 28 lettre la 28 lettre ta 28 lettre boko bëgg alcorane Touba fa la alcorane adadu Touba 28 gi mu doon 28 lettre gi non 28 lettre yoy non nak ci alcorane gënul lool motax jay estatu bañu ciatu la bala nga estatu defal li ngay dougal tiktok ba ñu ciatu la bala ngay dougal tiktok defal li wara dem xew waaw nga wara dem xew sanca bala ñu lay ciatu defal li wala sax ngay xew yow ci sa bop wala yow ngay xew bala ñu lay ciatu defal ci lu may wax ñu pandal ko karateni ba muy juroom ñaar yoon nga ni wallahu yahsibuka min alnas ba muy juroom ñaar yoon nga ni haytuba taytuba hatuba tuba jurom ñaar yoon ya mi deg mang lay di neena la kep ko xamni ya nga sant wala ngay dugal tiktok ciun wala ngay estat ciun wala nga genn ban ñu ciatu la neel karateni ba muy jurom ñaar yoon nga ne wallahu yahsimuka min alnas ba muy jurom ñaar yoon nga ne hatuba taytuba hatu fa ngay daw ndax hituba genn ndax taytuba genn ndax hatuba tuba yalla yalla doli sutura ci barke cheikh tidiane ni ko def juroom ñaar yoon def liko ni yalla yalla mo musal ci beudi yalla nga mo musal ci lamini bu neexay yalla yalla da la musal ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam.